li gën a fës ci yéene kaay Mamadou Mohamed Ndiaye ñu dooree kook l'observateur. Robert Bourgi la xëy di waxtaanal moom yéene kaay bii di l'observateur interview bu yaatu te bari luñ ca mën a jànge lu aju ci gis-gisam bu mu gis ne ñenn ñi am nañ ko te wane wuñ ko mu di yéene déstabiliser réew mi. lu aju it ci gise bi nga xamante ne ji kon amoon na ci diggam ak émissaire bu Macron ak Ousmane Sonko mi ngi koy leeral moom Robert Bourgi joxe na xalaatam it ci candidature yu Macky Sall 2024 l'observateur yii la xëyee dikk na ak ñu nit ci témoignage yu mu nangu kon jëm ci waa ji di Mamadou Diémé ñu teg ko loxo ci mbiri force occulte yi ñuy wax loolee mi ngi ci l'observateur mbiri xew-xewi jamono ak benn waay boo xamante ne ji da doon xuloo akub ñaareelam ba jam ko paaka mu faatu mi ngi ci l'observateur yéene kay beneen di Vox Populi li mu xëye mooy leader Yewwi Askan Wi dañ leen a invité ngir ñu fekke défilé 4 avril bi nee nañu demuñu Walf Quotidien dikk ak ñun ci soldat si génnee ab bataaxal di ca dànkafooy politique yi leen bëgg a dugal ci seeni wax Source A xëy nañu xamal ne candidature Benno ak présidentielle 2024 Idrissa Seck mi ngi ci mathématique maanaam ma ngay manœuvrer bés bi le jour défilé de message la xëye ay kàddu yu bàyyeekoo ci kilifa yu ñu ràññee ci réew mi jëm kon ci défilé bi Soleil national dikk ak ñun ci kàddu yu mu nangoo ci Hassan Nasri ambassadeur bu Maroc jëm ci relation yi dox ci diggante Sénégal ak Maroc Direct News adresse à la nation bu Macky Sall président de la République tey ji lay xëyee fin d'un suspense mooy li mu bind ci xëtamu njëkk suspense bi mi ngi jëm ci mbiri candidature bi ñuy wax boobee ba léegi mu jàpp ko rek ci non nii oui nii non ndax tey ji dana ne oui wala dana ne non yéenekaay bi jàpp na ne tey lañ cey am lu leer las dikk ak ñun ci secteur privé bi nga xamante ne ji kon am nañ lu leen metti bokk na ci manifestation yi tension yi am ci réew mi ak lu aju ci investisseurs yi nga xam ne li ñuy dégg Sénégal du dal seenum xel ba bu ñu moytul ci daw la ñuy jëm secteur privé bi nag nee nañu doy na ndax li muy yàq mi ngi bëgg a bari Sud Quotidien xëy ñu xamal ne Sénégal day màggal kon suba feetuk indépendance am ba mu moomee boppam ak léegi Sénégal puissance 63 maanaam def na juróom-benn fukkeet ak ñett booba ak léegi enquête ñëw ak ñun ci politique beek ni mu jaxe jamono ji nee na réew mi politiciens yi ñoo ko jàpp otage Le Quotidien ñëw ak ñun ci jugement Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko lu aju ci àtte beek nit yoon yi ca la xëy defu taxaw seetlu Les Échos xëy nañu xamal mbiru immigration clandestine ci Tunisie am na gaal gu fa suux ca ñoom am na jëkkër ak jabar ak seen ñaari doom yu ca nekkoon yoo xamante ne ji ca ndox ma la ñu des nee na dañoo bëggoon a kon dem Espagne bëggoon a jaar ci gaal gi témoigné xëyee kàddu yu mu nangoo ci docteur Cheikh Kanté ministre en charge PSE mi ngi leeral lu tax Macky Sall war a doon ak mën a doon candidat 2024 le mandat nee nañu tabax gi ñuy tabax lycée Limamoulaye fële ci Guédiawaye booba daa yàgg booba ak léegi mu gis ne nag am na njuuj njaaj gu toll ci benn milliard gu ci am boo xam ne lijjanti wuñ ko lii quotidien nee nañu ci wàllu politique Idrissa Seck ma nga woon kër Ousmane Sonko nee na du bari sénégalais yu ko mën a gëm Idrissa Seck kër Ousmane Sonko loolee kon keroog altine la 27 mars réew mi quotidien ñëw ak ñun ci invitation cérémonie officielle ci 4 avril bi nee na waaye yeewi nee nañu duñ dem l'info ñëw ak ñun ci avocat bi ñu fi refoulé woon di Branco mi ngi tuumal état bu Sénégal waaye Fofana mi ngi weddil état bu Sénégal Libération ñëw ak ñun ci doomi Sénégal yu faatu ci géej gi Europe lañ bëggoon a dem far des ci waaxi Tunisie journal bi ngi ñu koy nettali ba indi ñuy nataalu sax ñenn ca ña ca des Tribune xëy nañu xamale élection présidentielle yi ñu dëtmal lu ëpp ñaar fukki candidat yëglu nañu loolee nag bu ñu boolewul seen doole mën na leen a lottal mooy gis-gis bi ci yéenekaay bi am ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram record xëy nañu xamal ne tey jii ci Angleterre bu 7h ci ngoon jotee Tottenham ak Everton bu Pape Matar Sarr ak Everton bu Gana Gueye daañu football sunu lambo dikk ak ñun ci gaynde yi gannaaw trêve internationale bi ñu demoon football seeni réew delluwaat nañu ca club waaye nañ fa footballee daal ponum pire la boo ko déggee mooy dàq na pon waaye pon dàq na ko waaw kay ma nga noonu mitigé niñ ko mën a waxee ci tubaab sunu lambo la ñu koy jeexale Eumeu Sène mi ngi avertir Triple S di Balla Gaye 2 Eumeu Sène nee na Balla bu ko neexee bu ñu jaamaarloo ñu mbappat lamb ji ba mu jeex waaw ba mu jeex kon kenn du daane maanaam kenn du daan di waa di kay buñ ko mbappatee bañ a dóorante xam naa loolu bu baax ay mbapat di jàppante kii rek bu jeexee ndam du am maanaam day jël temps loolu ngay bañ yow daal xam na la nga bëgg a daggat ay dóor nga bëgg a mën naa mujjee ci match nul di ay ku jum daanu de donc spécialiste yi làmb yi di waxe ku jum daanu ku jumul moom doo daanu jërëjëf Ndiaye